أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki Aynu Mady TV seen taalibe Mohamed Diouf dellusiwaat na ànd ak yéen ci émission bii di émission wu tasawuf nag àndoon na ak yéen ci feebar yi nga xam ne mooy feebaru xol tuddal la feebar yi waaye tamit wax la li koy saafara àndoon nañu ak yéen ci feebaru xol yi ba jàngale woon loolu ñuy wax ujbu di naw jëf wax la lu muy yàq ci xol waaye tamit wax la lu muy saafara xam ngeen ne ñi ngi jëm ci weeru koor nag ku ko wax li ko tax a jóg te mooy ragal yàlla subhanahu wa ta'ala moo wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun yàlla moo ne ñu yéen gëm yàlla farataal nañu ci seen kaw woor weeru koor lu tax mu ne la'allakum tattaquun ngir ngeen mën a am ragal yàlla waxoon nañ la ci suñu émission bële weesu ne la sa ngëm yàlla fu mu yegg ci say cër boobu dootoo ci mooy yàlla taqwallahi nag pour nga mën koo am faaw nga am ngëm yàlla googu pour nga mën koo am mu doon lu dëggu feebar yi ñu doon wax da nga ciy mucc ndax soo ci muccul say comportement moo lay yóbbee loo def ci lu baax yàqaat ko waaye boo ci muccee nag moo lay yóbbee say jëf dafay sakkan ndax foo tollu yaa raxas say bakkaar waaye tamit yaa ngi yokk say jëf yu baax te ginnaaw boo ko yokkee doo jëfaat lu koy yàq looloo taxoon ñu ne la tasawuf daf lay jàngal jaamu yàlla gu sakkan comme niñ ko waxee tey dañoo waroon a ñëw ci arriyaa muy li ñuy wax ngistal nag di lu yaatu waaye tamit di lu sew ñu jëm ci jaamu yàlla goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn mënu cee ngistal lay kon dañuy njëkk a firi ngistal bu feebar mu doon ak lu koy faj doo dikk nag lu tax sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor wala boog koor kenn mënu cee ngistal xam nga arriyaa huwa an taamala li gayrillah aw li gayri wajhi llahi taala wa mardatihi wa huwa nawaani an taamala xubban lil madx wal maal wal jaah wa an tatruka al amala xawfan min aldam dégg nga wala boog min dammi nnaas qaala allahu taala faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi cibaadati rabbihi axada sadaqa allahu alazim dana la ngistal mooy ngay jëf dara te li la tax ngay jëf du jëmmi yàlla ji moo tax ngay def dara am intérêt boo ca séentu boo xam ne jiitaloo ca yàlla
da ngay def lii pour lii ay calcul la wala da nga koy def pour nit ñi tagg la wala da nga koy def pour alal joo ci gañe xaaral ma jiite nit ñi neexal sama baat bi su ma paree gaa yi mën ma bokkal dara mu ne jëf jooju du ngir yàlla ngir xaalis a tax xaaral ma dem aji Màkka ay yoon yu baree bari ngir nit ñi ne ma dama gëm yàlla tagg ma ne dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg sama diine ne loolu defoo ko ngir yàlla danga ko def pour ñu tagg la xaaral ma comporté woo nii pour gars yi jox ma benn daraja bi su ko defee ma nekk benn autorité ci seen kaw mu ne loolu defoo ko ngir yàlla danga ko def ngir dégg nga wala boog dangay bàyyee dara bàyyiwoo ko parce que yàlla moo ko tere danga koy def ngir bañ nit ñi ŋàññi la dégg nga danga ko bàyyi xawfan min dammin naas danga bàyyee def lii ngir ragal goo ragal nit ñi ŋàññi la mu ne mboolem lii ngay gis nag dafay dugg ci bokkaale ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale mu ne bokkaale gu ndaw mu ne ko mu ne mooy ngistal da ngay jaamu yàlla sa jëf ji nga war koo wan yàlla sàkku ci ngërëmal yàlla nga koy wan nit ñi di ci sàkku ngërëmal nit ñi maanaam wan naa ko yàlla waaye wanaale naa ko nit ñi pour ñu kontaan ci man mu ne loolu nag bokkaale gu ndaw la dina ñëw ci kanam ci xadis bi léegi nag weeru koor wii ñu jëm li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la koor moom yàlla dafa wax ne as-sawmu lii koor moom man yàlla la ñeel mooy man maa ko moom te pourtant moom aj de moom julli moom lu mënti doon waaye julli li ma wax sànq mën nga julli gu rafet pour nit ñi tagg la pour nit ñi fan la mën nga aji màkka lu bari pour daraja mën ngay joxe azaka pour nit ñi bëgg la mu ne waaye nag koor mënoo cee ngistal lu tax koor àndul ak wax koor jëf la te jëf jooju jëfi biir la jëf jooju du ay xarakaat yooy def ay yëngatu yooy def waaye looy bàyyi la mooy da nga xëy waroon a lekk waroon a naan defoo ko lu tax defoo ko du da ngaa suur de da nga ko def ngir da ngaa bàyyi bànneex ngir jaamu yàlla bàyyi gi ngay maanaam fekk waxoo ne dama woor kenn xamu ko kon nag yow ak sa boroom yéen a ko xam bi ci des mooy kenn mënta forcer nit ci koor ndax yéene moo tax soo tëjoon nit ki fajar ba timis lekkul naanul te amul yéene koor kon wóorul waaye tamit boo ko doon contrôler mu dugg ci biir douche am naan ndox itam mënuloo ko dara kon yàlla rek moo mën a xam ku woor kii koor tamit yàlla dong la ko mën a defal moo tax mu ne as-sawmu lii mu ne bàkkaar yëpp wala boog tiyaaba yëpp su ma koy fay damay compter jox malaaka mu jox la mu ne waaye nag ki woor moom dama naan ñi waroon a fay ma ne kii moom bàyyi leen kook man nga liggéeyal sa directeur ba weer dee nga dem ca fa ñuy fayeekoo ci trésorier ba wala yaa xam fu ngeen di fayeekoo directeur bi ne diw moom bu ñëw di fayeeku bàyyi ko mu ñëw kooku bàyyi kook man kon xam nga ne am na ay bonus yum la dencal mu ne nag koor noonu la mel lu tax li ngay ut ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi yàlla ne dama ko dëxëñ ci biir weeru koor da nga doon wut àjjana yàlla ne la utal ragal yàlla dama bëgg àdduna mu ne la bala ngaa bëgg ut àdduna fexe la bëgg yàlla ragal yàlla lépp loo bëgg rek ci tënk ci àdduna yàlla nee na pour nga am ko da ngay ragal yàlla pour nga am yërmande yàlla ci boppam da ngay ragal yàlla nga ne ragal yàlla kon mooy lépp su ma bëggee ragal yàlla nu may def yàlla ne la wooral gis nga kon ñi ngi jëm ci loo xam ne
mooy buntub mbooleem li ñu bëgg yow mi may seetaan ci Aïnou-Mady TV yaa xam lu mënti doon yàlla nee na la loolu soo ko bëggee la ca gën a gaaw mooy ragal yàlla mu ne ragal yàlla googu nag soo ko bëggee am fexeel koor moo koy joxe ndax yàlla moo ñu ko waxal moo nañu la'allakum tattaquun kon ñi ngi jëm ci loo xam ne bés buñ ci réussir suñu dund mooy lan bu ñu réussir koor gi ñu jëm ci wattu suñu làmmiñ bañ a woor du yàqaat suñuy koor fexe koor ngir yàlla sàmm koor gi ba mu jeex bu ñuy génn ci weeru koor wi yàlla nañu ko yàlla defal dañuy set ci bàkkaar ba mel ne keroog bi ñu judd ci suñu biir yaay nañu sete woon ci bàkkaar su ko defee lépp lu ñu ñaan yàlla bépp projet bu ñu am buñ ko ñaanee yàlla mu defal ñu ko kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci biir koor gi incha allahu la ñuy dellusiwaat kon waxtaan wi du mën a génn koor gi kon seen taalibe la woon Mohamed Diouf fii ci Aïnou-Mady TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba semaine prochaine